maa ngi tudd Michel Dione jëkk Thiaroye Azur. lan mooy situation bi en ce moment fii. waaw mais situation bi de moom daanaka ku ci teg bët jar ñu lay expliquer. On est en 2021 Sénégal tey jii depuis démb ba léegi mënuñu dem mënuñu dikk tey jii xoolal ni situation bi demee ñi war a liggéey ñi war a daw dépense kenn mënu ko ci lijjanti donc metti na te lii ku mu yeewul doomu sénégalais dara dootu la yee. ñu ne Sénégal émergent 2021 lii émergence la wala lan la quoi. non Sénégal ci suuf la lii la tudd Sénégal nërmeelu lii la te la koy dindi mooy jeunesse bi conscient pour lii bañati fi am dafa jot la jeunesse jël le pouvoir dafa jot la jeunesse jël les mairies dafa jot la jeunesse vraiment nekk au devant des situations des décisions dañu sonn ci suñu maam yi ay maam la duñu ay paasa ay maam lañu ñu ñuy décider xam nga ay cadavre ambulant ñoo ne ci état bi duñu sonnal dafa jot jeunes yi jël ko. kon dafa jot jeunes yi dem bindu ji ci carte électeurs yi pour waajal élection locale yi ñëw parce que élection locale yi mën na changer situation jàmm gën situation. non mais les jeunes je vous conjure hein, les jeunes yéen la seen âge yu jël voté jot na donc dem leen ci mairie bi ngeen inscrire ngeen dem régler situation bi suñu maire yi jeexal nañu paa yi jeexal nañu donc lii seen avenir la ak seen avenir u rakk ah dem leen bindu ku ci amul carte d'identité dama lijjanti ko nga bindu dem régler situation bi du ñëw fii di sànnil di baare di coow moo koy dindi mais carte yi mooy solution bi. jaajëf voilà jërëjëf.